yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam. am mbégte lool dellusiwaat fii nga xam ne ci diwaanu Mbour Touba Darou Salaam CCN buñ ko waxee itam xeli day dem ci jëmm ju baax gi le borom xam-xam di sëriñ Codé Seye borom xalima gi tabarkàlla mu mel ni askan wi yàgg nañ di ko ràññee ci biir réew biti réew waaye nag mbokku téléspectateurs yi tey ñu fekk ko ci àll bi daw ay kilomètres nag jógee diwaanu Ndakaaru ñëw fekk si waat ko tey fii ci àll bi tey waaye tamit di leen xam di borom xam-xam di jàngalekatu alquran yor daara yor ay ndaw waaye tam nag bu ñu xoolee ci nawet bi xam ni tam nit ki nga xam ne nag ko xam ci wàllu mbay la tamit di ci tàggat ndaw ñi ni Serigne Saliou waxoon rek ci ndaw ñi daanaka ci loolu lay dox Serigne Codé Seye borom xalima gi asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mountakha ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax te di leen delloo ziyaara te di leen ndokkeel di leen baal àq di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Abdoul Mountakha Mbacké Bassir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim nam ma liggéeyal islam ak sëriñ bi mu naal di àggale te naalaat di àggale lépp ñu ànd ko moom. waaye di nuyu mboolem xalifa général yi nekk ci biir réew mi tey liggéeyal l'islam di nuyu kilifa aada yi ñi nga xam ne ñu ngi fi ñu ngi leen ñaan suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom mu dëgëral leen kattanal leen waaye nañ gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ci yërmande ak gën a comme ci nawet bi ñu nekk rek wala ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk rek ñu ngi ci ziar ñëpp di ci baalu ak ñëpp di ci baalu ak ñëpp ñu xam ne weeru mbégte la weeru sant la weeru nangu ñaan la weeru fajukaayu aaja la bisimilah. mbokk téléspectateurs yi ni mu leen ko waxee borom xam-xam jàngalkatu alquran waaye itam sunu borom dénku ko xam-xam mu koy def ci ndaw ñi baax lool waaye itam géeju ci wàllum lasaraar waaye itam sëriñ Codé balaa ñu njëkkee sunu mbir yi tey fi ñu la fekkee tey ci wàllu jotaay bi ñu fekk la ci àll wi mu naat lool waaye nag tey ñu bëri mel ni dag leen a xaw a bett ci wàllum mbay tey fi ñu fekk nii mu mel ni sëriñ Codé tey bu ñu waxee tamit day yëngu ci wàllu mbay la ñuy tontu ci li ni mel. waaw jërëjëf Cheikh Mountakha maanaam ñun moom li ñuy faral di wax rek maanaam dañuy roy ki nga xam ne mooy suñu maam muy maam Cheikh Anta nga xam ne sëriñ bi ci wàllu ñi mu bokkal moom la njëkk a seexal te bi mu am 18 ans wala 19 ans ci la ko seexal jox ko Darou Salaam boole ko 99 taalibe moom muy téeméer waaye dañuy roy Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo doonoon borom jamono ci niñ dëddoo woon àdduna maanaam dem ci àll bi di sanc di bay te ñu xam ne maanaam lu am solo la maanaam nit ki dafa war di dundee aw ñaqam nit ko bu bëggee di ñaan yàlla muy nangu faaw muy dundee ak ñaqam ba ci Serigne bi ñu bokk yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba loolu la daan wax liggéey ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla ñoo ànd ñu xam ne ki nga xam ne dafa toog rek dëkkee naafila di woor di naafila guddi yi ki nga xam ne moo ko yor di ko dundal kookoo ko gën kon ñu xam ne luñ doon ay sëriñ tamit nañ delluwaat ca àll ba fexe di bay ndax bay moom kat amul lu ko gën ci kaw suuf ndax dëkk boo gis mu développé rek daanaka ca la nga xam ne ñoom ca lañ dañoo sukkandiku seen bopp moo tax ñu mën a développé waaye nag boo yaakaaree ci ñeneen loolu moom da lay dugal ci ak suux wala looy lekk rek da nga koy jéggaane nañ gën a bàyyiwaat xel ci liggéey mook jaamu yàlla ñooy ànd ñu xamee ko noonu. mbokk téléspectateur day baax tuuti itam ni ñu ko waxee tey ci àll wi daw ay kilomètres jógee ci diwaanu Ndakaaru fekk ci ko fii tey ci diwaanu Mbour Touba Darou Salaam CCN sëriñ Codé tey bu ñu doon laaj ci tàmbale suñuy jotaay amaana niñ la xamee xëy na à travers jàmm ji info ñu ngi lay soog a gis tey bu ma doon laaj tey kan mooy sëriñ Codé Seye waaye tamit lan moo waral borom xalima gi nga xam dañ la koo dippee. jërëjëf Cheikh Mountakha laaj yooyu nga ñu laaj moom danañ am mbégte lool ci tontu ci muy nit ki moom boo ko xamul xamoo ko waaye dana jar ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ndax jamono ji yàq na yàq goo xam ne maanaam doy na waar waaye ni nga déplacé woo daw ay kilomètres ñëw fii ci àll bi fekk ñu fi Serigne Codé Seye bi ñu ko waxee mooy koo xam ne ab jullit la waaye ñaari jullit seq ko jur ko bu dee sama wàllu waajur wu jigéen maam Cheikh Anta mooy sama maam bu dee sama wàllu waajur wu góor Serigne Yelli Seye mi nga xam ne moo sampaloon Serigne ba ca tukkeem ba ci bant ya moom la Serigne bi woon ci njaareem bi ñu tabaxee jumaay njaareem ji mu ne ko mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko xanaa tey bëgg nga ci bant ya nga ma doon sampal ñu koy sempi ne fii julli xew fi ñu xam ne ñooñu kuñ seq moom ca kenn ku nekk liñ naan maanaam li sa maam doon wala ki nga xam ne danaan lii lañ ma ngéntee ñun nag ci liñ ñu ngéntee mooy samay waajur
ay ñaankati yàlla lañ yu mag nga xam ne biñ juddoo avant ñu xàmmee rek ci lañ gis ñoom ñu nekk ci loola waaye nag daan liggéey ak di jaamu yàlla ginnaaw bi ñu doonee loolu ba noppi nag yóbbu nañu ku ñaan Serigne Jili Gànnaar fa lañ jàngee daara moo ñu yar te mag ñi bu njëkk daawuñu wax kan mooy sa waajur kan moo la yar la ñuy laaj Serigne Jili Gànnaar bokk ci waa Serigne Mor Diarra ku ko déggul xam nga Gànnaar moom li surtout Sénégal di rëy wala Sénégal li muy rëy maanaam ñaari nit rek ngay tudd ñu leen di dàkkantele Gànnaar muy Serigne Jili Gànnaar ak Serigne Koso Gànnaar comme ñooñu loolu am solo la loolu nag fonkoon xam-xam ak taxawoon ak Serigne Abdou Khadir Mbacke ku ko xam Serigne Abdou Khadir xam nga Serigne Jili Gànnaar mooy bàyyi Serigne Mame Mor xam sa diine mi nga xam ne ci xam-xam bu sell bu rafet bi loolu nag bi ñu jàngee alquran ñu yóbbu ñu jàngi alquran samay nijaay ay ñaankat yàlla lañ yu mag léegi nag bi may jàng alquran ñu yàlla dogal na ñu wattu alquran maanaam mokkal kaamil bi tari ko ci loo xam ne maanaam ci juróomi waxtu ci lay toll wala juróom benn waxtu ñu beqi maanaam bind te doo ko xool ci aliwa bind bàqara ba mina jinnati wa naasi bu ñu fa jugee nag jàng xam-xam dugg ci école yi tamit ginnaaw bi la ñuy yebal fii Mbuur ñu ñëw fi sanc fii nekk fi ngir xemmem teefu yar jàng ak jàngale ak yar ndax nit ki bala ngaa moom sa bopp rek bala li ñu naan autonome bala ngaa moom sa bopp faaw nga sañal sa bopp ndax ku la sañal rek da lay mënal moo tax loolu la ñuy bàyyi xel ñu ñëw di bay di ko dundee ak xale yi nga xam dañ leen di yar te sëriñ bi daana wax naan yar moom taqoo lay laaj jamonoy njaareem daana wax naan maanaam yar maanaam defar taqoo la laaj te man amatuma jotu taqoo ci la waxoon benn taal bi ne ko da ngay dem ci Balla Faali Jëng kooku defar nañ ko boo demee ci moom dan la defar li nga ma laajaan nag muy borom xalima gi ca ba ma nekkee ca daara ji comme samay nijaay ay ñaankat yu mag lañ booba lañ ma daan bindloo booba laa tàmmoon mbindum saafara booba maa ngi beq wala maa ngi bind kaamil ci lañ ma daan bindloo lu bëree bëri xëy na tur yi foofu la ma toppee ba nii may wax ak yow waaw waaye ñu xam ne daal maanaam asraar moom yàlla dogal na comme ci lañ judd waaye nag dem nañ jàngi nañ ko waaw ndax xam-xam xaw ma bokk ci lépp luy mboolem fànn xam-xam asraar rek muy wàllu xawaatim muy wàllu ismullahi al ansam muy wàllu ay secret yoo xam ne daal lépp ba ci wàllu garab yi ngay seen maanaam am na ci garab yoo xam ne mën nga ciy def di ci dindi te li suñu borom wax ne maanaam dëkk bu nekk réew mu nekk garab yam fa wàcc mooy saafara mbooleem tawat bu nit ki am ñu xamee ko noonu te ñu xam ne garab yi tamit am na yeneen yu ci secret suñu borom def ndax boo demee ci alquran am na aay boo jël ci alquran rek am na benn garab gu mu tollool ak benn tur yàlla loolu am solo la ay xam-xam la yoo xam ne xëy na buñ yeneen jamono danañ ñëw gën koo yaatal ñu gën cee mën a jariñoo laayante bii incha allah. mbokk yaakaar naa ci développement boobu dafa doy sëkk bu ñu waxee rek set ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam dafa doy sëkk tabarkàlla di borom xam-xam ni ma leen ko waxee jàngalekatu alquran waaye tam ak xam-xam di ko def ci ndaw ñi nga xam ni ñoom lañ ko fekk fii ci àll bi nga xam ne ci diwaanu Mbour Touba Daaru Salaam CCN sëriñ Codé Seye mu mel ne dañuy ñëw tuuti nag ci li nga xam ni dafay baax tuuti ñu waxtaane ko ci wàllum xam-xam da ngay gis ñi nga xam ni waxaat du bari wax askan wi dañoo dem ba nga xam ne dañu ne gëmatuñu ñaan ahankay ñaan mu ngi am ba léegi waaye fa ñu war a dal am na ñi nga xamante dañuy jàpp ne ci kii ñaan dem di ñaan lu ji la wala ki kay ñaanal ci boppam moo am na mu waroon mel moo tax ñaan yi jàppatul nit moom balaa ngaa jëf foog nga xam fi nga jëm ba nokki soo de daal di mën a def mën a indi résultat lan mooy problème bi léegi léeg-léeg dañuy jàpp ni carrément léegi ñaankat yi daal la ñuy jël joxoñ baaraamu tuuba ne ñoom seen bopp kat foofu la mbir mi nekk looy tontu ci loolu. jërëjëf Cheikh Mountakha ci laaj bu am solo boobu ñaan moom lu am la waaw donte jamono ji moom dafa yàq waaye ñu xam ne maanaam jaww ji nga xam ne asamaan si nga xam ne moo doon tiim mag ña fi nekkoon ak suuf si ñu daan dox moo fi nekk ba tey soppeekuwul waaye nag xëy na jëfi doomi aadama yi ñooy soppeeku jamono ko ne xam na ni mujjug jamono lañ nekk waaye ñaan moom lu am la lu wér la te tey la gën a wér tey la gën a am ndax li ñu alquran indi rek buñ ci sukkandikoo muy ad'uuni astajib lakum te li may faral di wax alquran moom mooy li nga xam ni moo gën lépp lu nekk ci kaw suuf ndax melaw suñu borom la dafa bokk ci melaw suñu borom moo tax alquran mooy li gën ci kaw suuf te moom suñu borom moo wax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun moom moo wàcce alquran te moo koy watt moo koy sàmm ñu xam ne alquran dara mënu koo gàkkal dara mënu koo tilimal te wax la joo xam ne laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi maanaam wax la joo xam ne maanaam fii ba ilaa ajali musamman wax la joo xam ne heure bu génnee rek tey lay gën a doon actualité tey lay gën a doon dëgg
waaw ñu xam ni maanaam ni suñu borom wax adduhu ni astajib lakum ñaan leen ma may leen wax wan nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ne moom suñu borom moo wàcce alquran muy saafara ak yërmande ñeel julli ji ko gëm waaye walaa yaziidu zaalimiina illaa xasaaran maanaam ñu ko wedd nag doon dolli du ak perte ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dafa wax ne ad-du'aa silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaayul jullit te li may faral di wax rek bu ñu xoolee ci yonent yàlla Ibrahima nga xam ne moom demoon na ba nekk mag waaye teewul xaddiwul di ñaan suñu borom te ñooñu gënoon a ragal yàlla ñooñu gënoon a te moom ab yonent la waaye gis nga ko mu ne alhamdulillahi lasi wahaba li ala al-kibari ismaila wa ishaqa inna rabbi la samihu du'a nga xam ne dem na ñaan xaddiwul dem ba nekk mag waaye teewul suñu borom wërsëgal na ko ñaari doom yooyu muy ismail ak ishaqa ci lay sante suñu borom ne ko ci ni nga ma wuyoo ci dégg sama ñaan moo tax nit ki lum ñaanlu xamal ni daa dalagul ci ku war a faj aajoom waaye ñaan moom wallahi alazim tey la gën a am maanaam ñu profité ci weer wi ñu nekk surtout muy weeru rabiul awwal muy weeru gàmm ñu gën koo xam ci weeru gàmm doon weer woo xam ne weeru am solo la ndax ci la gën ak àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne ñun ñëpp kooku moo tax ñu bind ñu kon mbokk yi nañ waajal bis boobu mu war a doon àllarba bi ñu jëm moo tax ñu ngi ciy sant suñu borom baax ni ko suñ Tuubaa waxee ta'simuhu bi sunnati yaquduna li jannati bis diyaadi minnati maanaam ñun ñëpp rek nañ bokk xam ne maanaam bis bu màgg la boo xam ne maanaam ku ko màggal te teg ko ci sunna dana la wommat jëmale aljanna waaw suñ sëriñ bi boo demee ci gës bu mu wax muqaddimaat maanaam am na lu mu ci wax ba ne képp koo xam ne fexe nga ba def ci sa dërëm maanaam na la bir ni suñu borom dana la ko fulal dana la ko yokkal te bis la yoo xam ne sëñ Saliou daana wax ne maanaam ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne bis boobu ñëw na mu yemale kook yeneen bis yi maanaam waxtu wam daan nelaw lay nelaw waxtu wam daan yeew lay yeew guddi googu kenn waru ko nelaw nañu xam ne guddi googu bu ñëwee lu ñu am ci suñu alal nañ ko génne togg ko ay bernde jox ko jaam yàlla yi ñu fexe def ci dem ci jotaay yi ci jumaa yi wala ci jàkka yi wala barab yi nga xam ne dañ fay gàmmoo ñu fexe dundal guddi gi maanaam ci jàng alquran lu ñuy defal yàlla wala yonent bi rek wala sëriñ bi ñu xam ne alquranul karim moo ci jiitu bu alquran weesoo nag xasida yi ñu jël ko di ko jàng ndax lépp maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ay istighfar moo ci nekk ay salaatu ala nabi moo ci nekk te nañu doy sëkk ne li suñu borom wax ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moom yàlla suñu borom moo dem ba wax ne moom day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak malaayika yi kon mbokk yi ñu xam ne salaatu ala nabi amul lu ko féete kaw maanaam am na ci lim yoo xam ne boo ko dee def yàlla xam na ko da nga dem ba da nga tedd goo xam ne maanaam lépp luy xéewal ci kaw suuf suñu borom dana ko tàggat muy jugee ci penku yi ak ci sow yi ak ci gànnaar ak ci salum yi di la fekk ci fa nga nekk ñu xam ni guddi gi loolu lañ koy màggalee muy nañu fexe bay def istighfar ndax fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilis samaa suñu borom nee na day leen jéggalu suñu borom ndax boo leen koy jéggalu moom suñu borom ab jéggalaakoon la te bu ko defee rek dana wàcc nag ay xéewal yoo xam ne ci asamaan si lay bàyyi ko ñëw ci yéen ñu xam ne salaatu ala nabi luñ ci mën nañ koy def te fexe bay fidaawu suñu bopp ndax jamono ji xat na goo xam ni kenn ku nekk amoo lu dul sa bopp daanaka fi mu ne nii bu nit wàccee génne àdduna daanaka da ngay gis buñ la dee sang nit ñi dañu yàkkamti goo xam ne buñ la dugalee ci biir armée li kenn ku nekk mi ngi wuyu téléphone am ngir yàkkamte daanaka xëy na lañ la war a defal waaye comme amoo lu dul sa bopp nañuy fidaawu suñu bopp muy di def 12000 basmala di ñaanal suñu bopp di ñaanal suñu waajur di ñaanal waa barsàq yëpp buñ ko dee def rek suñu borom dana jàppale lépp incha allahu taala mbokk téléspectateurs yi loolu ab bunt goo xam ni itam dafa am solo ci wàllum ñaan yàlla na ma ko waxee boobu ba léegi tey la wàllu gën a ay tey ñaan tey la gën a taxaw sëñ ko dañ mel dañuy dem ci wàllu listixaar bi lañ jëm moom laa bëgg a waxtaan ak yow ci wàllum listixaar nekk na loo xamante ni sëñ Codé askan wi ci boppam dem nañ ci jamono yàq xool say mbir moo tax boo duggee di ci échec la plupart listixaar njëriñam. jërëjëf Cheikh Mountakha listixaar lu am solo la ndax bu ñu demee ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ab jullit bu nekk booy dugg ci mbir mën nga ko defal sa bopp da ngay naafila 2 rakka wala 4 rakka nga am loo wax tëdd boo tëddee suñu borom dana la wan ay tegtal li ma koy faral di waxee nag suñu borom du wàcc di wax ak nit waaye dana wax ak nit waaw ndax ñu xam ne yonent yàlla Yusufa ci gént yooyu ñu géntoon mu firil leen ko ci la yàlla dogalee mu dem ba am ci pouvoiru buur donte ab yonent la waaye ñu xam ne kon loolu lu am la lu wér la waaye ñu gën a bàyyi xel nit ki mën naa gént te du xam gént ga lan lay firi lan lay wax loolu nag day aaja nga xam ku mën a firi gént mu firil la ko waaye nit ki nga xam day dox ci turu yàlla ak ki nga xam ne doxul ci turu yàlla mën nañoo gént même gént te du bokk même signification
waaye ñu xam ne listixaar daal lu wér la nit ki bu dee dugg ci wàllu àdduna maanaam bu dee dugg ci soxna da ko war a listixaar bu dee dugg ci maanaam oto la daamar dañ ko war a listixaar même fas sax boo koy jënd da nga ko war a listixaar maanaam boo demee bay tukki sax tukki da nga ko war a listixaar yooyu yëpp doon na yoo xam ne nit ñi ñu ngi ciy dugg di ci échec maanaam li ko waral mooy bañ ciy dugg tàggu maanaam defuñu ci listixaar dañoo jékki-jékki rek tëñax-tëñaxi te maanaam kuy dox ji tëñax-tëñaxi moom fa ngay dal bul xam kàmb ga ngay dugg lu mu doon maanaam nañ gën a bàyyi xel ci ne listixaar moom lu dagan la te sunna la ku ko mën nga defal ko sa bopp ku ko mënul nag nga dem ci koo xam ne am nga yaakaar ni mën na ko mu defal la ko waaye nit ki warut a jékki-jékki rek di dugg ci dara te defu ci listixaar ba noppi ci laa interpellé nag ñi nga xam ne dañoo yor ay peta wala ñu yor ay kii yooyu moom dafa xaraam nañ ko bàyyi xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na képp koo xam ne dem nga ci borom tenikat mu lay wax ngay gëm ñeen fukki guddi loo suñu borom loo ñaan suñu borom du la ci wuyu nañ ko gën a bàyyi xel ñu xam ne waaye nit ki comme li nga wax sànq nit ñi dañoo dem ba bàyyi ñaan xam nga nit ki maanaam mën naa ñëw ci man am aajo te bu ma def listixaar rek mënu maa xam aajo ji lu mu doon waaw ndax nit ki fi ne bu tawatee man bu ñëwee ba ma ko xoolee danaa xam tawat ji lan la bu dee lu ma mën a faj la ma dimbali ko bu dee lu ma mënul nag dama naan la mënu ma ko waaye danaa la wax lan la moom loolu xam am nañ xam-xam bi nit ki tamit maanaam bu feebaree nga war a xam dana wér wala du wér lu ma la ci wax du dañ ci lawhul xayaat ak lawhul mamaat ci lañ koy xoolee bu dee day faatu danañ la ko wax bu dee nag day wér danañ la ko wax nga dem def ci ay jéego ndax min kulli shay'in sababan mépp mbir moo gis rek faawu day tege ci ay sabab donte suñu borom noppi na ci lépp waaye kenn du ñëw ci kaw suuf rek tëdd di nelaw maanaam koo gis mu am dara rek dafa sabablu def ay effort ñaan suñu borom dox jëm ci loolu ba suñu borom defal ko ci ndimbal waaye ñu xam ne daal nit ki bu ñëwee ci yow am aajo boo ko defalul listixaar mënoo faj aajoom boo bindoon kaamil bi ñett yoon mu bind naan sangu takk tamit mën naa bañ a gis dara danaan kii xamul dara te fekk na xëy na ca yoon wala amul ndax li alquran di wax waatul bu yot min abwaabiha dama lay jox misaal rek ni nga jógee Dakar xam nga ci yoon nga egsi maanaam boo jëloon sa oto rek fëtal ci garab yi xam nga da ngay accident wa ilaa doo fi mës a egsi fala da ngay sànku ji waatul bu yot min abwaabiha booy dugg ci kër da ngay aw ci buntu ba macha allah sëñ Codé mu mel ni tamit dañuy ñëw ci li nga xam dama la ko yàkkamtee laaj ndax askan wi tam xam la ko ci xamee lañ la ko ci bu baax a baax muy wàllum nopp mu nekk loo xamante ni da nga doon dem sax ba di ci joxe délai maanaam la sëñ Codé doomu aadama dafa yàkkamti loolu fan nga ko teg wàllum nopp. waaw jërëjëf Cheikh Mountakha loolu moom ñi ma xam ñëpp wax dëgg yàlla xam nañ ba ci ay tubaab maanaam loolu moom man maa ko waxoon te tey laa gën a dëggal sama bopp ci ñett fan du ko weesu ci kàttanu yàlla noob nag dafa am tasxiir am maanaam not nit dafa am xam nga nit maanaam mën ngaa bëgg a nopp sa soxna kese wa ilaa mën ngaa bëgg a noot ñoo xam ne sa entreprise mbooloo wala nit ki nga xam ne ak njabootam dañoo déggoo mu bëgg ñu déggoo nekk benn loolu lépp ay mbir la yoo xam ne yu bokkul la waaye lu mu ci mën a doon daal moom loo xam ne la buñ ko xoolee ba noppi bu dee luy sotti la moom danañ la ci dimbali te ñett fan du ko weesu incha allah ba ci président boo bëgg a nopp boo ñëwee danañ la ko noobal ci kàttanu yàlla incha allah. sëñ Codé mu mel ni waxtu bi bariwul ñu ngi ci àll bi waaye itam ni nga ko xëyee boobu ba léegi itam yaa ngi ci daara gi en même temps yaakaar naa ci journée moom dafay saturé ñu daal di ñëw ci ndomba xalaas bi nga xam ni yàgg nañ léegi dégg tamit nga koy wax ndomba xalaas bëggoon naa xam ci li muy dox lan mooy njariñam waaye tamit dëgg-dëgg ndax jot ci yomb na ndax ndomb gi ni ñu ko déggee itam nekk na loo xam ne liggéey bi moom nekkul lu ndaw. waaw jërëjëf Cheikh Mountakha loolu moom ñi ma xam nañ ni te doo ko dégg feneen daal ndomba xalaas moom yàlla dafa dogal am mag moo ma ko joxoon mag waaye li ma ci mën a wax daal ku ko am incha allah say morom dinañ la bàyyi xel sag maas kenn du la ci raw maanaam xam naa ne daal ndaw lu nekk war na koo jéem a am ndax jamono ji pakkastal yi ak soxorante ak iñaanante yi dafa bëri lool moo tax li Sëriñ Fallu daa wax ku bëriwul ñu bëri daanu sa kaw donte yow sa xol mën naa set illaa man atallaaha bi qalbin salimin yow ma laa yam maalun wala banuun illaa man atallaaha bi qalbin salimin comme xol bu set yàlla nañu ko suñu borom defal ni bëri na koo xam ne ay mbiram dafa dëgër mënut a am dara waaye ñu ci bëri soxor rek moo leen ko yittee ndax wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad nañ gën a bàyyi xel suñu borom li mu wax ne yowmal xiyaam alal du fa jëriñ doom du fa jëriñ wala fii laa bokk ak dara du fa jëriñ lu dul koo xam ne dafa dikkee ci xol bu sell comme xol bu sell mooy lépp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci am hadis am na benn cër ci doomu aadama bu baaxee jëm ji lépp baax waaye am na benn cër ci doomu aadama bu yàqoo jëm ji lépp yàqu mi ngi ko laajee mooy ci la wax alxalb maanaam mooy xol mbokk yi nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax li may wax rek maanaam li bul foog ne ni nga mel rek noonu la ñëpp mel mën ngaa bokk ak nit ndey ak baay yor ko yor soxnaam yor ko sa kër waaye bu xëyee day ñaan li nga yor yàqu naxasaay donte yaa ko yor loolu nag ñu xam ne doomu aadama jëmmi doomu aadama la
suñu borom moo ñu bindee noonu ndax suñu yaram bi maanaam kullukum aadama wa aadama min turaab maanaam deret la ak yàpp ak ban rek loolu moo tax comme loolu jëmmi doomu aadama yi waaye nañ gën a raxasaat xol yi te gën a bennowaat gën a ñaan ndax nawet bi ñu nekk ñu ngi ñaan suñu borom def ci barke ndax fii ñu nekk ci tool yi la comme yaa ngi gis ñebbe ji ñu ngi ciy am rafet njort ak gerte gi ñu ngi am rafet njort daal ñaan suñu borom mottali ko lu ci waaye am rek nga muurloo ko te muy sa njiglaay sëñ Codé mel ni duñu téyeti waxtu bi bu yàgg ñu ñëw tuuti ci actualité ginnaaw ñuy tëj sunu laaj bi nga xam ne moom la ñu denc bu mujj mu mel ni lu ci bëree bëri li ñu lay gis bëriwul ndax ci loolu lu ci bëri da nga koy def benn bi muy actualité mbir mu Ousmane Sonko jamono gi dem nañ ba nga jàppoon ni Ousmane Sonko présidentielle 2024 ñu ngi ko doon yaakaar waaye fu mu nekk ni liy xeeñ neexul partem bi ci boppam nee nañ dañ ko disu dañ ko tas Ousmane Sonko ndax dana dem élection wala du dem compliqué na fi mu toll nii ci wàllu taxawaay Ousmane Sonko looy wax ak réew mi jamono gi réewum Sénégal. waaw jërëjëf xanaa di fi ñaan jàmm rek te ñu xam ne moom jàmm rek moo fi am incha allahu taala képp ku jéem a def lu dul jàmm maanaam loola day ci sa kaw lay këpp ak ku mu mënti doon nañ gën a raxasaat xol yi te ki nga xam ne moo fi nekk muy président de la république ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo kattanal te mu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf ndax jamono ji métti na maanaam booy waxtaan ak nit ñi da ngay gis koo xam ne maanaam métti na daal te ñu bàyyi xel ne li suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw bu ñu yërëmee ñi ci suuf rek ñoom itam suñu borom dañ leen gën a defal ndimbal dañ leen gën a wàcceel xéewal nañ gën a bàyyi xel daal ci njaboot gi ñu jiite ñu xam ne ay sàmm lañ kullukum raaxi wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi te ëllëg yomal xiyaam suñu borom dañ leen laaj li ñu doon sàmm naka lañ ko doon sàmmee waaye ki nga xam ne moom moo war a doon président de la république 2024 loolu moom suñu borom noppi na ci qulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir ki war a doon 2024 moom suñu borom moom bind na ko ba noppi li suñu borom di wax nag maanaam bu bindee nga effacé mu bindaa nga effacé balaa bindaat da lay effacé ba pare door a bind loolu moom ñu dalal xel yi te am rafet njot ak yaqin ñi nga xam dañoo nekk ci ay jafe-jafe ñi ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy dindi jafe-jafe yàlla leen suñu borom xettali dimbali leen ñi nga xam ne nag ñoom itam caabi da leen a féete ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am ak féex yàlla na leen defal al hurriya maanaam ñu féex ci seen bopp ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lal hôpital yi ñu ngi leen di ñaanal wér suñu borom defal leen ko waaye képp koo xam ne daal ñi nekk barsàq tamit ñu ngi leen di ñaanal jéggalu suñu borom ak yërmandeem ñi nga xam ne ñu ngi dund ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ñu aar ñu wattuñu sàmm suñuy soxna ak suñuy njaboot ñi ngi ñaan tamit suñu borom dolli ñu sutura ndax li Sëñ Abdou Lahad daan wax maanaam ku suñu borom sàng mbalaanam sutura loo tëradi say tànk du feeñ asalaamaaleykum. sëñ Codé laaj bu mujj bi ñu lay laaj muy wàllum dañ ciy dugg muy wàllum xalwat mu nekk xalwa nekk loo xam ne lu bari li nga koy dugg la léeg-léeg lu ci baree bare rawatina nag fii nga xamante dañ la fiy fekk ci diwaanu Mbour Touba Darou Salaam mu mel ni yitte askan wi da nga ci yàgg di sonn lool xalwatu kan moo ko yellul sëñ Codé Seye waaye tamit xalwa nekk na loo xam ne nekkul loo xam ne lu yomb la kan moo yellul xalwa. waaw jërëjëf Cheikh Mountakha maanaam xalwatu moom baatu xarab la nga waxee mooy firi wéet waaw mag ñi daan nañ ko def nga xam ne sëriñ bi sax avant muy tukkee ci géej gi dafa nekkoon laatikaaf maanaam dafa nekkoon ci xalwa ci la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba doon sàkku garaat boobu nga xam ne moom la doon sàkku ci ak natt yiñ ko ci wax yëpp moo ci xew mu nangu ko waaye ñu xam ne xalwa daal mooy loo xam ne looy defal sa bopp la wala looy defal nit waaye nit ki nga koy defal tamit tey doon koo xam ne koo ko war a defal la ndax mooy loo xam ne ñaan la goo xam ne ñaanu direct la maanaam mi ngi mel ni rek bu ñu jëloon ak ginaar teg ko fii tënk tànk yi xam nga bu ñu la jox nga yor ak fetal maanaam xam nga boo tiiree moom da lay wóor ni day dal te day faatu waaw xalwa noonu la mel mooy loo xam ne moom boo ko defee du mat semaine aajo ji lu mu rëy suñ borom dañ la ci wuyu waaw mag ñi nag daan nañ ko dugg ci ay weer ak ñeent fukki fan ak benn waaye jamono jii ñu toll moom maanaam mënees na koo dugg ci 3 fan wala juróom-ñaari fan waaye nag mooy loo xam ne da ngay wéet nit du la gis doo gis nit maanaam doo lekk lu am ruux maanaam nit du la gis tamit doo gis nit maanaam lépp waxtu yëpp da nga koy jàng alquran di naafila di tur wa nga xam ne ca ngay duggee xalwa nga nekk ca di ca ñaan suñ borom ba suñ borom wuy si la waaye loolu lépp maanaam toroxlu lay doon ak wéetal yàlla ak delloo suñ borom li nga xam ne lépp moo ko moom loolu mooy xalwa waaye koo ko defal daal ci kàttanu yàlla aajo ju lu mu rëy suñu borom dana ko wuyu incha allahu taala. macha allah
mbokku téléspectateurs yi ñu ngi fi àlli Mbour gi fii ci diwaanu Touba Darou Salaam CCN fekk si fii nag borom xam-xam borom xalima gi di Serigne Codé Seye Serigne Codé mu mel ni waxtu bi dab nañu dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo bu dul tàggatoo yaakaar naa ne àll bi nekk na àll woo xam ni kéemaane na lool macha allah tabarkalla ñu fekk la nag nga sanc fi di fi jàngale alquran di fi yar ndaw ñi waaye itam di def ci ñoom xam-xam looy tàggatoo. waaw jërëjëf Cheikh Mountakha xanaa santaat yàlla bu baax a baax julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yéen itam jéego yi ngeen dox ba egsi di delluwaay yëpp suñu borom def ko jéggalu bàkkaar def ko ak yëkkatu seen télé bi tamit te ni ma koy faral di waxee rek suñu borom yàlla na leen yëkkati ba ca kaw mu teel leen boppam suñu borom ku mu yëkkati rek da nga yëkkati ko te am nañ ci rafet njort ndax fi ngeen ñu fekk moo tax waaye xam naa comme yitte yi bëri na te yaa ngi gis nit ñi toog di xaar xam naa yeneen jotaay danañ mën a yaatal ci garab yi maanaam dugg ci àll bi daal wane garab wane xam-xam dëgg-dëgg daal incha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu xaq ñëpp di baalu xaq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ni ma leen ko waxee itam Serigne Codé Seye borom xalima gi tabarkàlla waaye itam ni ma ko waxee itam yor daaru alquran fii ki diwaanu Mbour Touba Darou Salaam CCN di ko santaat bu baax a baax waaye itam di def ci ndaw ñi nga xamante ni moo di xam-xam ñu fekk si waat ko tey fii ci àll wi waaye itam ni ma ko waxee tey mu may ñu nag jotaay bii nga xam ne yàgg nañ koo sàkku waaye tey la yàlla sa borom bi subhanahu wa taala dogal li ni mel waaye ni ma ko waxee itam daanaka mën nañ ne am na ay gan patient yaa ngi xaar waaye itam mu nangul ñu li ni mel kon duñu def lu dul gërëm ko sant ko ndax temps dafa cher jërëjëf Serigne Codé Seye mbokk numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 298 53 53 di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey sër na jaaxa defal ko saxat dare ni ki barke Serigne Touba Xaadim Rasul mu yàgg fi lool ci barke Maam Cheikh Anta Mbacke borom Darou Salaam mbokk téléspectateurs yi seen jotaay kàggu mag ñi la ak seen mbokk taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm di la wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn